genre yu mel noonu est-ce que dañuy wax moytu kese la wala xaj na am na ay yoo xam ne bu ko jàngee mën nañ ko ci musal wala day tëdd heure wala day xam fi muy dox wala day xam fi muy dugg wala genre yan orientation nga mën a jox ñi lay seetaan. maanaam ki bëgg a mucc ci maanaam nitu guddi wala mucc ci pexe seytaane yooyu. waa xam nga li ñu jàngal moom. ki bëgg a mucc moom na léemoo la a'uuzu bi rabbil falaq. min sharri maa xalaq. wa min sharri xaasidin izaa waqab. wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasad. di musloo tam a'uuzu bi rabbin naas. bu tëdd itam maanaam fexe ndax yonent bu daan tëdd daan léemu ay léemuwaay yu bëri bokk na sax def baax saalixaat. subhanallah walhamdulillah 33. subhanallah 33 walhamdulillah 33 wa laa ilaaha illallaah 34. daan na jàng itam aman ak ayatul kursi yu ci guddi gi. yooyu yëpp. daan na ko musloo. muy tëdd. ndax jullit bi moom suy dugg ci wanag. war na wax a'uuzu billaahi minal xubsi wal xabaa'is. suy sëy. allahumma jannibnaa sheytaan wa jannib sheytaan maa razaqtanaa. suy lekk wax bismillah suy yëg ci oto suy génn walallaahi fay toog ki daal na bismillaahi tawakkal alallah laa hawla wala quwwata illaa billah. lépp lu muy def rek ndax yooyu mooy tax nit ki mën a mucc ci seytaane yooyu. comprendre nga. d'accord bu tëdd itam maanaam su mel ne su amee lu mel ni tulu ko ñoom ragal nañ ko. tulu ko dañ ko ragal. seytaan dañ ko ragal def maanaam lu mel ni tam sungufu fuuf. maanaam wala sungufu ngolol. wala sungufu kati jànkume. ak yeneen